gars yi ñoo bëri tapale di jël ay reer di ko jëlee résidence Mamoun di ko yóbbul Adji Sarr ci biir Sweet Beauté ak ay fruits am livreur bu koy indil fruits loolu lépp mi ngi ca PV mu leer nañ ni ñii da doon waajal waaw ginnaaw yi fa am yëpp ak oto Mamour Diallo bi nga xam moo jël si Adji Sarr ak ñi mu àndaloon ak ay gab yi mi nga xam moo nekkoon derrière moom ak Mamour Diallo ak ñuy woo Alfousseyni Gaye di ko wax ne ko jox ñu contenu wu sa PV bi lan moo ci nekk lan mooy yoonu Mamour Diallo bu dee yoonam nekku ci di laaj PV moo tax bu ñu ko woowee mu naan bi ko juge d'instruction wooye moom Mamour Diallo mu naan non moom après la jàppale Adji Sarr c'est pas vrai loolu ay kàcc la du après parce que Alfousseyni Gaye docteur Alfousseyni Gaye moo wax ne ñoom woo nañ ko avant Adji Sarr di ñëw bi Adji Sarr ñëwee bam seet ko pare tam woowaat nañ ko pour wax ne ko na leen wax lan moo nekk ci biir PV bi xam nga ñoom Adji Sarr da leen a teg dil maanaam Adji Sarr da leen a daa kàcc ñëpp ba kàcc ñoom la njëkk a kàcc xam nga tax mu njëkk leen a kàcc ñoom seen bopp da leen a gëmloo ni waa ji yegg na ci moom parce que man li ma gëm ci liñ bëggoon a def ak lim leen jaral bu leen wóoroon ni Adji Sarr mii sëyul ak benn góor kon ca biir oto ba sax mën nañ ko faas man na noo sëy ak moom ca biir oto ba oto ba ko doon yóbbu ca gynécologue ba kon bala ñoo wàcc oto bi dana am góor gu sëy ak moom foofu mais booba ñoom Adji Sarr da leen a kàcc da leen a gëm loo ne waa ji yegg na ca man alors que waa ji jegewu ko loolu mooy coow li c'est-à-dire ñi ay tappalekat lañ noo ko mën a jëlee rek ay tappale la moo tax dossier bi depuis le début man mosuma cee raf depuis le début ci kàttanu yàlla xam na ko ñun nag ay intellectuel la un intellectuel n'a pas besoin d'avoir toutes les informations tu as juste besoin d'avoir des éléments d'analyse pour wax li nga gëm te la ma ko waxee woon noonu la amee moo tax ñu bëri woo nañ ma ne ma Dame Mbodj yàlla may na la ndam sant yàlla surtout bi audio MC Niass yi génnee bi audio MC Niass yi génnee moom vraiment c'était l'apothéose boobu mooy fin wu lépp maanaam fala wuréew a demee këng c'est-à-dire fala yëf yi jeexe maanaam MC Niass nag man ay audioom wax dëgg yàlla fekkoon na ma xamoon ni lii complot la man moom ba ma koy wax lu leer la man moom ku seetaan sama débat ak tappalekat boobu ba may wax ni dil bi kalaate na affaire bi yàqu na muñ leen foofa laa ma leere woon ni yàqu na waaw noonu laa ko waxee ci biir débat bi ni dil bi kalaate na affaire bi yàqu na waaw complot bi kalaate na c'est un complot mal ourdi foofa laa ko waxoon ca début ba may def débat bi ak tappalekat boobu nga xam ne xamul woon sax na nañuy définir le flagrant délit naan coow li bari na ci Ousmane Sonko ñëpp a ngi wax ci moom kon loolu flagrant délit la ma ne ko tappale ak cuune loolu du flagrant délit nit ku siiw kay suñ ko jiiñee viol c'est normal coow li bari mais flagrant délit nga koy définir sans parler du temps voisin maanaam fasaase bu fekkoon fasaase lan ko toppoon am ndiiraan topp ko aha waaye ñu xëy la lendemain ñëpp a ngi ciy wax télé tappalekat yi xam dañ leen a waajal ñu bari ci ñoom loolu mooy flagrant délit ma ne ko yow xamoo li flagrant délit ñu jéem a ñëm jëli Ousmane Sonko ci tappale yi ba fukki nit ak ñeent deej te naa ñëwaat kon bi audio yi MC Niass yi génnee sénégalais yu bëri nag donc may wax ni man MC Niass waxoon na ma bëgg naa nga déglu audio yi parce que du ma ko jox kenn comme ni mu ko waxee mais boo bëggee bëgg naa yow nga ñëw ñu toog ma jox la nga déglu audio yëpp man wax dëgg yàlla MC Niass wax na ma loolu mais man dama jàpp ni audio yi déglu ko ak ñàkk koo déglu man Dame Mbodj amoon naa lu ma leer nañ ca début ba ma koy wax kenn ñi mu ko wax Sénégal à part Sonko mi doon taxaw di wax ne moom dem na fa mais moom maasewu moo ko fa yóbbu woon xelam xalaatul sax lu jëm ci loolu moom dafa am ndoddam muy metti mu muy maase et cetera ak quelques personnes yoo xam ñi ngi woon ci suuf di wax mais fésal ko taxaw xeex bi yanu xeex bi ni ma ko defee amul kenn ku ko defee Sénégal te dama koo assumer nag bu doon keneen lañ ko def it ma def loola parce que man ci dëgg rek lay taxaw boobu daf maa leeroon ni li ñuy def ni ay tappale kese la moo tax ma taxaw jël samay responsabilité na ma ko gëmee woon démb nag tey laa ko gën a gëm parce que léegi daa gën a leer rek nag mais leeroon na ma nañ man depuis le début dès les premières heures
bi ma analyser laa gëm ni complot la mu avancé ma am ci lu ma yëg ak ay firnde ci indices yi ma doon am ak éléments yi ma doon am d'analyse vraiment mu leeroon ma naañ ma taxaw assumer ko Sénégal gépp gis ma assumer ko kon man audio yi dafa ñëw rek dëggal la ma gëmoon waaye man mosuma am sikki sàkk kay tappale kese moo lal dossier bi léegi nag leer na naa ñi moom dossier bi moom jeex na tàkk gas yi fi mu toll nii moom li ci des mooy xool nu ñuy def ba xam ñi nekk ci complot bi lan lañ leen di teg ci ay daan mais audio yi moom lu leer la parce que Adji Sarr mooy waxal boppam maa ngi dégg ay tappalekat naan non Adji Sarr dañ koo wax ne ko yow piégel MC Niass ma gis benn journal journal boo xam ne ay journaux sax bari nañ surtout le journal lii quotidien mu ne comment Adji Sarr a piégé MC Niass comment la ko piégé Adji Sarr a montré beaucoup de naïveté dans l'enregistrement boo dégloo enregistrement bi da ngay am gàcce sax Adji Sarr nga xam ne benn instant sax mi ngi dakkase di tàccu bi ko MC Niass ne dama lay andil Maulana Cheikh Ibrahima Niass mais Adji Sarr ci biir enregistrement bi mais yim ci wax lu leer naa ñu la am na yoo xam sax dama cee am gàcce di ci dellu Adji Sarr yebbeeku li olof yi wax yebbeeku daa yebbeeku ku yebbeeku doo teg kenn dil daa yebbeeku wax lépp moom lu leer naa ñu la wax ne waa ji wax naa leen ni waa ji bi mu ñëwee daa dem deful dara lu leer la wax mu ne waa ji ñëw na dem na deful dara moo ko waxal boppam ñëpp di dégg moom mi nga mooy ndey mbil gi moo wax ne dara la waa ji deful mu ñëw firndeel li nekk ci certificat médical bi que dara amul seen diggante ñoom ñaar wax ji féete na boor ce dossier là est un dossier vide depuis le début nag nii laa koy waxe te duma ci dellu ginnaaw kon nag audio MC Niass yi dafa ñëw gën a leeral rek nañ maintenant parce que nag tappalekat yi ma dégg ñu naan ay non dafa tegal ndëgg sërëx MC Niass dëgg nan lay tegalee ndëgg sërëx MC Niass moom mu waxal boppam dem ci kanamu juge d'instruction ne mu ne enregistrement bi moom la weddiwu ko dès l'instant que Adji Sarr wax ne moom la rek wax ji féete na boor bu ne woon nag du man parce que jéem na ko def ci benn live di jéem a wàññi wax ji naan ay xale bu jigéen mooy kat naan xale bu jigéen bi naan man kay dama am ay ay góor yoo xam ne dañoo ñëw sëy ak man et cetera ma ne ko yow kii mais ndaw si moo mën a kàcc yow na xale bu jigéen boobu mooy kat moom mooy wax naan xale bu jigéen du ni mani xale bu jigéen ban xale bu jigéen moom mooy wax ci audio yi du loolu la wax juge d'instruction ni man maay wax ci audio yi ci enregistrement parce que téléphone la ensuite ñuy wax naan léegi da doon piéger MC Niass contexte ba lañ andiwul contexte boo ko xoolee xam ne piège mënta nekk journaux yi bàyyi leen di dox ci xelu sénégalais yi bu leen a dox ci xelu benn sénégalais parce que damaa gëm ni sénégalais bu nekk ba heure bi di jënd seen journaux yooyu da ngaa ñàkk fayda presque kenn jëndatul journaux yi parce que journaux yi ay tappalekat kese ci nekk ñu ëpp ci ñoom ci tappale lañ nekk moo tax sénégalais yu bëri jëndatuñ ay journaux loolu mooy dëgg ñoom seen bopp sax léegi journalistes yi koo ci waxal ci suuf mën la sunu presse bii kay moom vraiment la ñu war a seetaat la oh mais c'est vraiment lamentable quoi mais yow koo xam ni yow tu es d'une naïveté boo xam ni mais kenn mës ta gis naïveté bi mel bi Adji Sarr nekk naïveté boo xam ni da ngay gis ni kii xamul dara nu muy piéger kenn jamono ji ko MC Niass di woo di ko di enregistrer Adji Sarr jamono jooju kenn mënta jot ci Adji Sarr MC Niass il a été intelligent bala maa dee naan MC Niass Adji Sarr sax koy jéem a gëmloo nii naan MC Niass dafa ma doon jéem a proposer pour takk ma mais MC Niass waaw effectivement yooyu yëpp même bu cee am na loolu c'est pour rassurer ko mi ngi mel ne ab jàngalekat man jàngalekat laa su ma bëggee jàpp sama élève bu tricher damay ñëw naan ko tricherie wàññiwul dara man damaa jàpp ne élève bu nekk ci sa àdduna mos ngaa tricher et cetera boo koy enquête pour mu wax dëgg ni daa tricher mais man ngaa def prêcher le faux pour avoir le vrai loolu kay stratégie la rek stratégie MC Niass bi lañ bëgg a utiliser contre moom mais ils ne sont pas sérieux MC Niass mën na ko ne sax boo ñëwee dama lay tabaxal palais ca Kaolack loolu lépp bu ko waxoon pour mu yebbeeku mais baax na MC loolu la def MC da koo lalal tapis rouge pour mu yebbeeku mais MC a été excellent macha allah donc loolu kay wax dëgg yàlla bu ngeen ci bëggee jafe ne naan non da ko bëggoon a tàgg ak da koo lay c'est la même chose que quand j'entends les gens dire que
Babacar Touré Kewoulo dafa dem di négocier. Au contraire Babacar loolu mu def noonu c'était pour confirmer que Adji Sarr dafa nekk ci jafe-jafe léegi ñim ko séqal mën nañ koo baal loolu bokkul ak négocier de tappalekat yi bàyyi leen seen tappale yi. Babacar Touré déglu naa li mu wax ci audio yi Babacar demul di négocier naan Adji Sarr nëbbalal kee wala extra dafa xam ne Adji Sarr ci kàcc la ne ci tappale la ne léegi te tiit na léegi dañ koo bëgg a rassurer pour que mu génn wax dëgg ki loolu c'est différent il faut que les gens soient sérieux donc MC Niass audio yi dafa dalal Adji Sarr comment parce que MC Niass dafa dégg taalibe Baye Niass yi di xas Adji Sarr naan taalibe Baye Niass warut a comporté woo ni Adji Sarr di comporté woo taalibe Baye Niass du def lii taalibe Baye Niass du def laa di ko xas MC Niass ni leen hey bàyyi leen li ngeen di wax Baye Niass am na taalibe yu baax am na taalibe yu bon nit mën naa bon te du tee mu nekk taalibe Baye Niass ab sëriñ day am taalibe yu baax am taalibe yu bon parce que noonu la àdduna di doxe loolu la leen wax d'abord pour défendre Adji Sarr dafa njëkk a défendre Adji Sarr ci côté taalibe Baye Niass yi nga xam ne dañuy dingat Adji Sarr wax ni du taalibe bi mu defee loolu nag ca la rassurer ñi tax ñu bàyyi ko mu wax ak Adji Sarr parce que en réalité su deful woon loolu du mën a wax ak Adji Sarr donc MC Niass dans sa stratégie il a été intelligent macha allah dafa intelligent dafa dem rassurer ñi téye Adji Sarr mooy comploteurs yi ba ñu bàyyi ko mu wax ak Adji Sarr bi mu nekkee di wax ak Adji Sarr aussi mu dalal xelu Adji Sarr ci lu bari di ko wax ni ko maa ngi ci sa wet ba Adji Sarr sa benn moment mi ngi naan ko mbaa doo dugg ci sama vie privée ba noppi bàyyi ma après boobu Adji Sarr avec beaucoup de naïveté nag boobu Adji Sarr mi ngi wut ay assurance que MC Niass du ko bàyyi kon Adji Sarr kuy tegal ndëgg sërëx nit doo def loolu ñiy wax loolu dafa mel ni dégluwuñ li Adji Sarr wax Adji Sarr jegewul a tegal ndëgg sërëx MC Niass déedéet Adji Sarr dafa yebbeeku ba wax sax ay nit ñoo xam dañoo sëy ak moom loolu nag man du ma ni dëgg la du ma ni du dëgg mën naa cee teey waaye li ma ci jaaxal daal mooy Adji Sarr traité na leen de doomaraam listam boobu ñuy wax am na ñun ci dolli nag ci réseaux sociaux yi ñoo xam ne dégguma Adji Sarr lim leen mais Adji Sarr ñi mu lim da leen a lim ba pare traité leen de doomaraam loolu nag man élément d'analyse la traité ab kilifa de doomaraam ñii ay doomaraam lañ loolu la wax mu leer nañ ñii ay doomaraam lañ loolu lu garaaw a garaaw la loo xam ni man jàpp naa ni dans quelques années incha allah dossier bi moom yàqu na fi mu toll nii mais Adji Sarr su dundee yàlla na dund buñ demee ba lii lépp jeex ba nguur gi jeex bañ nekk ci beneen phase jàpp naa ne yooyu yëpp incha allah dëgg tigi dana ko wax ci diggante boobu loolu ñooñu muy wax ne ay doomaraam lañ mais man daal li ma jàpp mooy Adji Sarr ab fenkat la kon ab fenkat la ñooñu mu lim ndax ñëpp lim leen waxal dëgg la ndax daa inventé ñëpp kenn laalewu ceeg moom parce que moo waxal boppam ci enregistrement bi moo waxal boppam ni ñooñu tëdd naa ak ñoom moo ko wax mu leer nañ mi ngi leer nañ ci enregistrement bi tëdd naa ak ñoom la wax maintenant nag tax tëdd naa ak ñoom ak tëddul ak ñoom man du ma leen wax lañ doon wax Sonko naan ko demal defi test ADN non loolu moom du ma leen ko wax parce que respecté naa leen ñin fi lim du ma leen wax ni dem leen defi test ADN parce que loolu test ADN moom prouvé wul dara ci ay ndax ñam na ak ñamu la extra non loolu moom il faut être sérieux test ADN liñ ci xam mooy koo xam ne am na doom ñuy méngale moom moo jur doom jéeg juru ko et cetera ñu def test ADN pour xool gènes yi loolu moo am ci test ADN bi yéenu xam mais test ADN pour xool ndax ku góor ki ñam naa kee ñam extra non loolu moom vraiment man musuma gis loolu donc man du ma àgg ci ni leen dem leen defi test ADN yéen ñi nga xam ni yéen la Adji Sarr jiiñ ni daa tëdd ak yéen parce que nag wax dëgg yàlla ay kilifa ngeen man comme damaa jàpp ne ab fenkat la damaa jàpp ni foofu tamit mën naa am fen nañ ci ñu bari ci yéen wala yéen ñëpp sax peut-être day fen la ca des nag du ma ca yegg mais Adji Sarr daal ab kàccikat la mais daal li leer mooy ay comploteur ñoo nekk ci ginnaawam di ko def loolu muy def kon nag nañ bàyyi foowe xelu sénégalais yi audio yu MC Niass yi dafa ñëw rajaxe dossier bi mu jeex
dossier bi jeex na takk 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 képp ku doon naafiq da ngaa war a taxaw ci dëgg gis ne lii jeex na takk takk lii jeex na takk takk